أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ñu ngi seen leçon ak seen téere bi di laysal birru. kon ñu jotoon a waxtaan jëmm bi muy aaya alquran ba bi nga xam ne moom la ko sëñ bi ubbee. tey nag ñu tàmbali ci fi nga xam ne fii la xasida gi tàmbale bayit yi. mu ne lillaahi ñeel na yàlla xamdi sama cant maa sukrin ànd ak cant ba tey abadan ba faaw. bu la neexee nga ne xamdi sama cantu jëf, sama cantu wax, maa sukrin ànd ak cantu jëf lillaahi ñeel na yàlla abadan ba faaw. bu la neexee nga tegalee ko noonu. mu ne daal sama cant gi nga xam ne dama koy béral ci sama làmmiñ di wax alhamdulillahi rabbil alamin, ànd ak sama cant gi nga xam ne dama koy béral ci samay cër. ñaari façon cant yooyu yépp yàlla la ñeel. sukkur moom boo ko waxee mën naa dugalaale xamd, moom moo gën a yaatu, baat bi moo gën a matale, ndax moom mën naa boole cantu gu wax ak cantu jëf. muy sama cantu gu wax muy alhamdu, sama cantu jëf muy sukru. sukru moom dangay jëf, voilà. cant gi dangaa sant, waaye cant gi cantu jëf la. waaw tey bu la yàlla defaloon xéewal googee nga delloowaat ko ci yàlla, loola cant ga cantu jëf la. yàlla daf laa xéewal nga lekk ba regg, waaye rekk nga ba regg, waaye loolee nga lekk danga koo reesale wàcc ak jaamu yàlla, loolu kon cant ga cantu jëf la. waxoo waaye jëf la, cant nga. loolu mooy as-sukru. bu defee nag sama cant ci alhamdu, sama cant ci as-sukru, ñaar yépp yàlla daal la ñeel. musalliyan bi mu mooy aji julli, mooy doolee teral ala nabi yi ca yonente ba ahmadaati mooy ahmad. bu ko defee nag gannaaw ba ma sante yàlla ci façon cant yépp, maa ngi julli nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. mu ne yaa ayyuhal yahuudu, yéen yahuud yi, wan nasaara ak nasaraan yi, baarastum mu ne léewtoo ngeen ak muntaxima yàlla mi aji fayantoo, aljabbaara yàlla mi di notaakoon. mu ne eey yéen yahuud yi ak nasaraan yi. yahuud mooy ñi yàlla yónni woon ci ñoom Muusa, dëgëroon bokk ba bëgg a dee, wàccee woon ci ñoom tawraat. ñuy gis alxuraan di ko tudd lu baree bari. wa qaalatil yahuudu Uzayru ibnullah, voilà. da ci waaye xaf suñu jaam Uzayru ibnullah. yahuud yi nee nañ Uzayru doomu yàlla la. an nasaara mooy nasaraan si, mooy ñi yabaloon ci ñoom Isa alayhi salaam. ñoom lañ wàccee woon ci ñoom injiil. ñoom it alxuraan tudd na leen lu baree bari. waxaalati nasaara al masiixu ibnullah. waaw nasaraan yi ñoom nee nañ Isa doomu yàlla la. yahud yi nee nañ Uzayru doomu yàlla la. kee xëcc fee, kee xëcc jëm fee. ñoom moom alxuraan da ngay gis ne dañuy kenn naan nekkoo ci, yow nekkoo ci dara, kenn naan ko nekkoo ci dara. mooy gis nga lim ubbee woon ci laysal birru an tuwallu wujuuhakum qibalal mashriqi wal maghrib. waaw ñu jëm penku nee nañ penku baax, ñu jëm soow nee nañ soow baax. tax na waxaalatil yahuudu laysatin nasaara ala shay'in wa qaalatin nasaara laysal yahuudu ala shay'in. waaw yahuud yi nee nañ yéen nasaraan yi nekku leen ci dara, nasaraan yi ne yéen yahuud yi nekku leen ci dara. kon yahuud yi ak nasaraan yi la sëñ bi wax ne dafa waxante ñoom ne leen yéen yahuud yi ak yéen nasaraan yi, baarasum yéen a ngi lewtoo ak muntaxima yàlla mi aji fay yaa ko fay maanaa al muntaxim
mooy kuy fayantoo. waaw aljabbaar mooy aji not. yéen daal da ngeen a taxaw di léewtoog yàlla mi nga xam ne ëpp na ci fayantoo, maanaam baat bi mooy firi fayantoo rek ñu di ko firee fayantoo, waaye yàlla moom ëpp na ci fayantoo. day fekk na day jël jëf ja nga jëf mu xëppaat la ko yow doomu aadama bi. jëf ja nga jëf te jëf ja baaxul, jëf ju rëy la, jëf ju joo xam ne ay bokkaale yàlla gu rëy rëy, mu jël ay woowee xëppaat la ko. bu ko defee ñu mu mel ne kon day fayantoog yow, waaye yàlla xajut ci kenn bay fayantoog kenn. waaye la nga def ci ab safaan moom lay jël xëpp la ko. yàlla mi nga xam ne mooy aljabbaar, jabbaar la, waaw moo ëpp kàttan lépp, not lépp. ngeen taxaw di léwtoog yàlla moom yi da ngeen dof. ndax léwtoog yàlla moom ñoom ci façon yi ñu ko def dafa bëri. takaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqul ardu wa taxirul jibaalu hadda an daaw lirrahmaani walada. biñ ne yàlla am na doom, asamaan dane xatatatatat nara daal, suuf nara xar, montagne yi nara daam. kañ an daaw lirrahmaani walada, bañ ne yàlla am na doom. gis nga lam doon wax naa wa jaxalul malaayikata lazina min ibaadi rahmaani inaasa, am ñu ne inda rahmaan. jël malaaka yi yàlla yi def leen ay jigéen. ba tey it ñëwaat ne ali rabbikal banaatu, wala sax ñu ne astafal banaat alal baniin. wutal yàlla ay doom ba pare doom yi ñu def ko ay doom yu jigéen. bu ko defee ñoom nag ñu tànnal seen bopp doom yu góor. mu ne ay yàlla ndax bu doon wut ay doom it day tànn ji jigéen bàyyi yu góor. kon ñoom liñ waxal yàlla ak liñ def yàlla dafa ëpp. ak gis nga fi mu ne fañ ko doon wax naan ko yaa Muusa ja'al lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. waaw wutal ñu ab yàlla boo xam ne ñun dañ koy gis. arinaa llaaha jahra, ñu gis ko nii di ko teg suñu bët naan yàlla bàyyi nii. kon kem ni nga xamee ne waa Firawna dañoo amoon seen ab yàlla daan ko gis, kon ñu nit wutal ñu yàlla boo xam ne dañ koy gis. kon gis nga wax yéen yooyu yëpp moo tax sëñ bi waxante ñoom yéen ne leen yéen ki ngeen di lewtal xamu leen ko. subhaanahu tudd naa ak sellam, soree naa ko lépp lu ñuy wax ci jëmmam ji te yellut ca. huwa moom yàlla alxalimu mooy aji lewet ca, wa sabuur moo di muñaakoon ba. bi xilmihi ca lewetam googee sax baara saxoo la léewtoo moom kullu kafoor képp ko di bedd waakoon. nee na sunu borom kat lépp luñ koy wax te yellu ca jëmmam ja maa ngi koy dàq bam set wecc mooy subhaanahu. yàlla dafa làmboo alxalim wa sabuur. waaw dafa lewet waaye dafa yàkkamtuwut ci ay mbiram dara, daf ne tekk di sabuur, mën a muñ ba bëgg dee ku mën a muñ la. nee na sax ci lewatam googu yi képp kuy lewtoog moom di ko wax lu waxuwut wala di def lu defuwut, ci kaw lewatam googu yi nga sukkandiku ba di ko weddi wala di lewtoog moom. waaw ndax bu ko neexoon fi nga lewtoog moom mu bëreeg yow te yàlla xajut ci kenn. bu ko neexoon fi nga lewtoog moom mu gàcceel la ca sansa te du def la te du def loolu. bu ko neexoon fi nga ko bokkaalee mu ray la ca saasa, waaye du def loolu. danaan tekk rek mel na dara xewut. mooy alxilm, lewet. waaw comme ni suuf mel fi mu toll nii suuf ñun ñëpp fa lañu mujj mu lekk ñu, waaye gis nga ñu ngi nii di dox ci kawam, di daw ci kawam, di tabax ci kawam, lu ne ñu de ko def ci kawam, waaye gis nga mu ne tekk rek mel ni ku amul benn kàttan te moo ñuy mujj kat. loolu misaal la ci ni yàlla mel ak i jaamam. dañ koy mooy di def lu defuwul, mu mel ne yëgu ko wala mënu ci dara, waaye déedéet day jëfandikoo al-ilm wa sabr. atatkum mu ne dikkal na leen ak tawreetu tawraat wal injil ak injil
wa fiihima te nekk na ci tawreet ak injiil ak takrimu teral ga wa tafdilu ak gënal ga. nee na yàlla joxoon na leen tawreet muy dellu ca yahuud ya, yàlla joxoon na leen injiil muy dellu ca nasaraan ya. te tawreet ak injiil kat teral ak suñ borom ma nga ca, waaye ngëneelal suñ borom ma nga ca. kon suñ borom daf leen ko joxoon ngir teral leen, suñ borom daf leen ko joxoon ngir def leen ngeeni ñu baax ñu gën. looloo taxoon suñ borom jox leen ko. waaw kon ak tedd nga ak ngëneel mi ngi ci tawraat ak injiil. ay téere lañu barkeel yoo xam ne bokk na ci téere yi nga xam ne alxuraan daf leen a tudd googee mu leen tudd day tekki ne kon seen daraja ak seen ngëneel, ndax am na ay téere yu bëree bëri yoo xam ne alxuraan tudd ko. dégg nga tawraat ak injiil ak zaboor rek la ca tudd ca téere yooyee. moo tax mu ne wa fiihima nekk na ci tawraat ak injiil ak takrimu teral ga wa tafdilu ak gënal ga. lastum déet yéen ala say in ngeen nekk ci dara isaalam taamalu neem jëfewu leen bi maa ci la nga xam ne wasaakum dénk na leen bi ci moom almufaddilu yàlla mi aji gënal. yàlla ki nga xam ne ku gën moo la def nga gën, ku baax moo la def nga baax. bu leen jëfewut la nga xam ne moom la leen dénk mu nekk ci tawraat ak injiil, jàppal ne nekku leen ci dara. tawraat ak injiil la ca nekk loolu la leen yàlla digal. loolee bu dee jëfewu leen ko yéen waa tawraat nekku leen ci dara. yéen waa injiil la leen injiil digal bu dee jëfewu leen ko nekku leen ci dara. waaw kon yahuud yi ak nasaraan yi lay waxal ba tey. mu atafaat ci bi maa te la nga xam ne ataakum dikk na leen muusa bihi ci moom min tukkee ci yàlla, wal Mustafa ak ku ñu tànn ka muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wama ak la nga xam ne jaa a dikk na bihi ci moom Iisa. bi maa te la nga xam ne ataakum dikke na leen bihi ci moom minhu mu tukkee ci yàlla muusa wal Mustafa ak ku ñu tànn ka, wama ak la nga xam ne jaa dikke na bii ci moom Iisa. nee na bu leen jëfewut li nga xamee ne moom la leen Muusa dénk jàngal leen ko mu tukkee ci yàlla, bu leen ko jëfewut yéen waa Tawreet nekku leen ci dara. yéen waa injiil bu leen jëfewut la leen Iisa joxoon jële ko ci yàlla nekku leen ci dara. yéen waa tawraat ak injiil ak furqaan yéen ñépp bu leen boolewut bokkul ànd ngeen jëfandikoo la leen Mustafa indil mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekku leen ci dara. waaw te gis nga la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi dafa làmboo tawraat la nekkoon ca tawraat, dafa làmboo la nekkoon ca injiil. moo tax kon ku jàppul ci lislaam na la leen a jàppoo ci dara. lee luñ reconnaître loon la ay jamono daan ca àttewoo suñ borom digle woon ko, ñu dem ba jëmmi jamono mu indi alxuraan la nekkoon ca tawraat ak injiil ak zaboor ci njariñ lépp mu daxañ ko ci alxuraan ba pare def ci alxuraan lu nekkul ca ñoom. ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallama boo ko gëmee day dugalaale yonente yooyee yépp, ñoom ñépp danga leen di gëmaale. moo tax lislaam gannaaw bu ñëwee moom doo ngay diine, yeneen yee ay diine lañ woon waaye nekkatuñ ko. moo tax mu ne inna diina indallahi al islaam, diine fa yàlla benn la mooy lislaam. dégg nga wa man yabtaxi nag xayra al islaami diinan fala yuqbala minhu, ku ne fi ñukk lislaam dem jàpp beneen diine boo xam ne yaa ko tudde diine waaye nekkatul diine, bu boobaa sunu borom nee na deesu ko nangu. rajaa u jannatin mu ne yaakaar ajjana,
bila taatin ci lu ay topp yàlla bi sunnatil maahi jaare ko ci sunna si yàlla ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi aji far kéefar xuróorun ak woru la ya tiigoogu dana dikk nee na yaakaar ne mën nga am àjjana te doo ko jaare ci jaamu yàlla te dëppale kook sunna nee na loolu mooy waru dëgg waru mooy di kër di ca dara jaakaar te njariñ te benn njariñ nekku si wala am na lu ko yàq te yëgoo ko kon àjjana moom day mel ni kon li koy jaay mooy taat ay topp yàlla bi sunnatil maahi ànd ak ko teg ko ci sunna loolu mooy maye àjjana waaye sëñ bi waxoon na ne moom àjjana ju jaamu yàlla du maye man Ahmadou Bamba xawma ko fu ko waaye xam nag yéene naa la ko demal nga wuti waaye jaamu yàlla googee it nag nga tëppale ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defe rajaa u xubbillaahi mu ne yaakaar sopp yàlla ma buxdir rasul ànd ak bañ yonent bi safaaxatun ak deseedi la ma xuróorin ànd akuk waru waxu fóolun akuk sàggan nee na yaakaar ne yow bëgg nga yàlla parce que yaakaar lañ ko mën a tudde ba pare bañ yonent bi yow yaa ngi bañ yonent bi ba pare yaakaar ne yow bëgg nga yàlla loolu nee na ak ndox la ak deseedi la ak waru la waaye ak sàggan la ñàkk xam dara la ñàkk yëg dara la yonent bi bëgguma ko fonkuma ko wëggaruma ko joxuma ko àqam waaye nag bëgg naa yàlla mu ne déedéet loolu mënta ne ku bëgg yàlla dangay bëgg ab yonenteem waaw qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni bu dee bëgg ngeen yàlla te muy dëgg kon na ngeen ma topp man yonent bi ko bëggut doo ko topp kon ça veut dire que na ngeen ma bëgg man yonent bi topp ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu nit ne dama ko gënal léppam waaw moom sëñ bii wax na ci ay bayt yu bëri loolu am ne day wane ne dafa bëggoon yonent bi daf ko fonkoon teg ko fu kaye kon rajaa u xubbillaahi yaakaar sopp yàlla ma buxdi rasul ànd ak bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam safaaxatul loolu ak ndof la deseedi ku xelam matut ma xuroo leen ànd ak waru waxu fóolu ak sàgg mën nañu yem foofu